ma def ni moom rek dégg nga waaw ndax yow da ngaa yërëjë ko rek bu ma ko mën a wax rek naa ci jaww da ngaa yërëjë xam nga man waxoon leen damay wàññi quoi damay wàññi ku mën a wàññi sikki xam nga waaw bàyyi ni ko kilima rawati ci man 1000 kilima dégg nga li may wax ci nit ñi yàcc ci dégg nga yàlla mat sikki rek leen waay waaw léegi wax xam nga bàyyi leen ba xam soo yow damay kontaan rek bëgg yi xam nga doo dàqate fii xam nga loolu damay neex mais xam nga moo gën ñu toog mel ni xam nga yaa ma gën a xam. Ma ni sikki boo xoolee sa sañcër bi rek macha allah. Waaw xam ni yow mi bàyyi woo sa bopp. Ah mais bàññee man boo ko ma jëlee bàññee man yàlla dogal ni sa sañcër ma bëgg lekk ma naan ma sañcër laay def. Waaw lekkoon naan ma sañcër ngay def moo tax nga féetaloo rek ree rek di ree rek waaye man mii nag man ah boo ko jëmale ci man de. Ah bàyyi xam nga booy wax xam nga loo war a wax. Waaw nan wax ci sunu plateau bii loolu mooy wax ci. Waaw waaw wax ci. Waaw wax nga dëgg moom. Waaw ci lii. Waaw xam nga bàññee rek sunu plateau dafa yàñ mais xoolu plateau bi bàññee rek noonu. Mbégte rek. Xam nga tax muy mbégte. Xam nga xol plus xol. Waaw égal la. Égal xol. Kon mi ngi noonu si mi ngi noonu di ko jëlee mi neex. Mais waxoon la météo suñu dëkkoo dafa nice xam nga. macha allah ñu kase ko ñu kase ko. Waaw gis nga ni ma la ko waxee rek. Waaw xam nga yàlla dafa bind xol mu xonk. Waaw bind ñu ñun ñi ñu ñuul. Waaw xam nga ni macha allah si kii bu ma tax ma ngi ni ci aay waay. waaw non dëyëp. Mais Bagnard dinaa bëgg waxtaan ci mbëggeel quoi mbëggeel. Sikki mbëggeel sa wax fa dëgër de. aw mbëggeel. Sikki mbëggeel neex la def. waaw am solo. waaye sikki boo xoolee mbëggeel ñun suñu réew mee ni ñuy bëggante. waaw war nañu koo jàngaat de. mais xam nga léegi xam naa la laa bëgg waxtaan ci Bagnard lu ma bëgg maanaam seen jamono yi si na ngeen daan bëggee bëggante. sikki sobo. sikki yow nag kon nga kat. yow yan jotul kat. waaye miig ngay wax ay léegi yow da nga toog ci plateau bi di wax sama mbëggeel ngay tudd. non maanaam na ngeen doon dundee quoi. sikki wax dañ koy solo tubay. solo ko mbaxane parfum ko suñuy góor bu dee jigéen ñu tagal ko musul dégg nga dégg nga dafa nag neen tekk rek dégg nga ku toll ni man di Baye Ndiaye di sëriñ bi ñëpp yaakaar. toog fi nga may laaj ba sa jamono ba nga bëggal sikki yooyu ay yaram tubay. waaye dégg nga xam nga Baye Ndiaye dégg nga man yow sama papa nga sama lépp nga xam nga dama bëgg a xam rek. sikki dina am na température ci li ma déglu. déglu rek sikki man bëgg ko yaram. waaw dégg nga ndax suñu jamono ñun da may laaj ne Baye Ndiaye ba ngeen di coroo ba ngeen di ngoroo mu rafet. waaye ma laaj la ba xam nga dund ma gën. sikki teel. ndax man bëgguma indi sama jikko. sama jamono ba may def maanaam xolok xol. waaw dañ daan eg compte eg ko. ndax su ma ñëwee daal yi gis que ma bëgg nag lay sant sikki. dama dem ba buntu këram sikki. fekk na ko kon-kon-kon. waaw mu ubbi na yem ci man. daal di may wax amuro. rek sama xol bi sa ma sukki sama ma sukk sikki. ndax am jamono jooju fleur yombut. waaye sama càng ji njër yu bëri laa jënd rek daa ko jox. càng ji njër. sa jamono métti woon na de. sikki. ak maa laaj suñu coono li ñuy mbëggante. waaw ñëwal. noonu laa la ko mën a waxee. mbëggeel boobu noonu laa ko doxalee. dégg nga am na way woo xam ni. dama ko daan woyee da ko daan woyee sax pour mu sentir mbëggeel dëgg na. dëgg la. maa ngi ko daan woy di woy di ah ndëkk ni mbëggeel nii la. nit ni la bëgg ba sant la. moo bàyyi naa. dafa ndànk rek sikki. nit ni la bëgg ba sant la. waaw. mbëggeel maa ko moom maa la ko yónnee. yow way jaamoon yi dugg ko way kat bon. yow sikki nag yow nag yow nag ñaan soxor siis. Baye Ndiaye loolu déglu gis nga man. dèjà ni nga wéyee noonu. daal li ci mbëggeel nii la. nit dina la bëgg ba sànq la. noonu la ko yëngu woon. xam noonu la ko wéyee. waaw ba ma ko defee woy ko bind ko sama ndaw si. waaw nit ñi di ko paasante. waaw woy wi yëpp di wër. yuus na nee na toq ca nopp. mu doon fent ko dugg da koo jël rek répété wu. yow Baye Ndiaye da ngaa bëgg a wax ni woy woy. maa ngi ko génne 1980. Baye Ndiaye yuus na da laa war a fay. loolu nag waxoo ko. journaliste nga. signalé ko mu fay ma. non yuus na da laa war a fay droit de cœur. loolu Youssou da nga ko war a def kat lii si wax mi da nga ko war a def. waaw léegi après maanaam léegi maanaam bu 14 février daa mos a jot yéen na ngeen ko daan kiyee. damay dem ca téere ba. Souleymane. wala ma dem ci Bas. wala ma dem ci Mbacke. wala ma dem ci Pape Badiane. wala Solo. wala Pape Sall ñu ñëwal ma code yoo xam ne bu lépp lu ñu rëbb morom. ndeysaan. sañ ko bii nga sol ni Siki. waaw maa la ko dàq ne woon de. ndeysaan. yow nag si nga xam ne sa problème. si li ngay fayu ko yëpp yaa ngi koy soloo de. waaw baax na xam nga ma xam nga sax dafa baax sax. xam nga baax na waaye bu dara sax mais di sañ rek xam nga loolu dafa neex ñu xol. si ki wàññi sañ bi.